وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 moroomam ba daf ko ci déranger te fekk nag yàlla noppi na ñaar yi nit ñi xanaa dégguñu li ci yàlla wax ci loxoom la nekk innal fadla waxul lu tax waxul bi yaddi nabi ak ni mu bëggee yonent bi ak mbëggeel gis nga ngëneel ak cofeel yàlla nee na ci sama loxo la nekk law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna xulubihim walakinna laaha dégg nga walakinna laaha allafa baynahum ça veut dire que mbëggeel ak ngëneel ci loxo yàlla la nekk yàlla xool ku ko neex mu bëggaloo ko nit ñi am na koo xam ne daf maa jéppi ba saa yu ñu wanee sama vidéo mu def commentaire bu ñaaw foofu la toll am koo xam ne talul commentaire yi na gis ni Mouhamed Mbaye moo ne ci écran bi rek bu fekkente ni keneen ki bëgg keneen da ngaa bëgg mu bëgg la ba nga bëgg a saboté kooku mbaa nga yàqal ko kooku ngay waxal pour mu bañ soppeem boobu koo koy tourné doon sa noonu yow ñu bàyyi yàlla ak jaamam ñi rek man damay wax ni ñun ñëpp bu ñu déggoowee mission bi mën na jàll lépp rafet ay fiir gi fépp la fépp da nga xoolal ci nguur gi kan lañ gën a solal lan moo ko waral parce que li ñu toog moom la bëgg jeex na tàkk ujje moo ni mel tey am na ñoo xamante ne tey jii daan nga leen dégg ci wàllu faux billet daan nga leen dégg ci leneen mais fi nu fara tax doo dégg coow li jóg mais bu doon koo xam ne opposant nga léegi ñu jël la tëj la ci kaso bi bay tamit président Macky Sall man gisuma ci moom soxor gisuma ci moom gis naa daal ci moom yar bi ci des mooy yàlla jikko gi mu moom la ko aal mooy yàlla ku def lu baax mu bindal la tuyaaba ku def safaan mu bindal la bàkkaar yàlla ku ko tagg mu may la ku ko xas mu xañ la fa innahu la yazillu man waalayta wala yaizzu man aadayta président ku ko tagg moo wala pale teral la ku ko xas moo wala tëj la ñaari wooyooyu doo nga am te yëpp day yable rek loolu kese la seex tey macha allah bu nu duggee ci foofu nga brosse léegi politique bi mu mel na fan yi dossier bi nga xam ni wax fa dëgg yàlla ñaan nga ci njëkk ba tey saa su ne interpellé nga ci sénégalais yi pour wax ji ku ne xam noo ciy waxee waaye mu mel na fan yi day ni dem dossier bi day gën a ñaaw li mu demee tribunal ñëpp dégg nañ ko est-ce que amul lu nu échappé wala lan lan waroon parce que dafa dem ba ñuy àtte ak ñi moom problème bi ba ñuy dudd problème bi sax dañoo réer ci biir coow li Sonko sax daa réer ci biir coow li Adji Sarr sax daa réer ci biir coow li xoolal maître El Hadj Diouf mii nga xam ni suba ngoon guddeeg bëccëg mu ngi ci wax sax moom boo ko yewoon laaj ko ci da cee réer léegi nag li ñuy dem yëpp di ko doxal parce que sénégalais yi dofuñu nag ñaara fi am wax dëgg te yàlla tax mbaa nga wax lu dul dëgg gis nga bëgg Bàmba bu fekkente ni yaa ngi ragal ku commentaire saaga la yow na la sa diggante ak sa borom ñor fii ku la fi may xaalis ak lu mu mënti doon am na loo ko jënde xaalis ba jeex ku la fi saaga itam saaga bi taxul sa kaw kon xoolal li neex yàlla rek nga daal di ko wax mais damay wax ni ñaara ci am Sonko nekkul ci dëgg waru foon dem parce que foofu du fajukaay ndax Adji Sarr jàngul métier bi Adji Sarr it bu doon jigéen ju baax warta jàngu loolu war naa jàngi leneen ndaw sa moom kër ga itam ba muy def massage bu fekkonte ni métier la waroon naa am ay këyit Sénégal li fi ne te ñu war koo régler dafa bari de mais moom itam Sonko bu am lu mu séq ak Adji Sarr yoonu état nekku ci yoonu ndaw sa nekku ci nañu bàyyi diggante Sonko Adji Sarr ak yàlla ndax yàlla mooy attey bàkkaaram wala déet buñ ko tëjee am na beneen bàkkaar bu des nit ñi ñu ngi fàtte de bu dee am na lim séq ak boromam bi ci des mooy am na ak amul mboolem ku ci wax te tegoo ci sa bët tuumaal nga ko kon 80 mu ngi lay xaar moo tax coow li jaxasoo. ku tuumaal Sonko 80. koo xam ni fekkee woo ko am nga 80 yu lay xaar léegi ñaara am ñu ngi koy atte bi bu dee moo ko defu ko bu doon sari a ñëw na kon kenn dootul waxtaane Sonko bu fekkente ni dëgg la def na ko normalement te am soxna ku am soxna boo njaaloowee dañ lay gas ba mu xóot di sànni xeer ba mu dee bu sari a amoon te li mu def dëgg bu dee atte boobu la kon kay jaratul ñu naan day dem ci ay élection kon fa mu ne faatu na yàllaahu Adji Sarr bu fekkente ni mësta sëy waaye njaaloo na téeméer yet lañ koy dóor waaye yooyu yëpp bu dee atte wuñ ko mbooleem keneen ku ci wax te wóoru la laa wax ci nee nañu ma yaakaar naa laa ko teg 80 yet mu ngi lay xaar ndax da ngaa xas góor te ko xas góor te 80 yet lañ lay dóor mu jeex léegi nag am naag amul nañu bàyyeeg yàlla ak jaamam ñi rek te ñu rafetal te xam ne li ma wax rek man de yàlla xam na ni faraluma Sonko pour mu jël nguur gi faraluma Macky Sall pour mu jël nguur gi faraluma kenn waaye dama wax ni président Macky Sall xam naa ni ku yaru la
yàlla mooy sama seede xam naa ni jabaram ku mën social la bi ci desit buñ ma doon laaj réew mi kun koy jox man ci sama bopp dama naan leen xool leen ku am ku mat kilifa te mën njaboote man bu ma gisee kilifa goo xam da ngay defante dama naan yàlla boo yor réew mi parce que réew kuy defante mënu koo yor ku soxor mënu koo yor ku mën wax ju sew mënu koo yor ku naafiq mënu koo yor ku baax rek moo ko mën a yor te itamit nañu xool ki gën a jubóog sunu mag ñi ci réew mi te bàyyi xel tarixa yi ñu delloo ko bu dee ku ko musta yor ñu jox ko bu dee ku ko yoroon ñu delloo ko mu jeex tàkk. Oustaz kàddu yi est-ce que kon gars yi duñ ni mag yi nga faral. nañ ko wax man bu ma doon far ba mënta ñàkk ba ñàkk may far pour wax la ni vaar laay bañ Bougane laay faral bu ma dàqee ci télé beneen télé bu ma jël kooku bu bëgg élection ma faral kooku xam nga lu tax bi ma kenn xamul moo fi xëy ñu xam ma li nga may def loo moom laay def seen TV pourtant fayoo ma moom dama ko fay def nit ñi xam ma di ma teral di ma fay mu bokk ak moom mu may fay kon damay jàpp ni Bougane bu nekkee président de la république Mouhamed Mbaye dina gën a am quota bu baax fii koo fi gis mu naan Sonko koy toog wala président mooy toog sa intérêt képp a fi ne ñi fi ne te nekk ay ministre wala ay député Macky Sall bu ñu sañoon mooy toogaat ndax bu Macky wàccee ñu wàccee la ñu doon kon mu toog moo leen gënal ñi ànd ak Sonko amaguñu poste bëgg nañoo ñam poste ñoom it bu ñu sañoon Sonko toog loolu kese la mais man de buñ ma laajoon kuy toog bu may far laa far Bougane laay faral waaye buñ ñee ma tànnal dama naan nañu xool borom jikko ju rafet te mën a njaboote mu yor réew mi xam naa ni président de la république ku yaru la xam naa ni soxnaam ku jàmbure la te tamit xam naa ni lu mu gàtt lu nit lëndëm bët war ngaa xam ni Sénégal am na lu mu fi changé am na lu mu fi def loolu moom bu ko kenn weddi ku saaga baal naa la ay jàmbaar la. macha allah mu mel na bu nu continuer ci loolu sax gis ni procès bi jóge na ci tribunal léegi mi ngi ci réseaux sociaux yi Sonko génn ni duma su ma doon violé danaa fi romb dangin bu AVC di tendance Adji Sarr waaye Adji Sarr it bawu ko ci ba tuddal ko ay réewam mu mel na wax fa dëgg yàlla yëf yi tàmbali naa ñaaw nag. waa foofu nag Sonko juum na nag boo yóotu réew waroo tontu xale. Cheikh boo yóotu réew bul tontu xale. gis nga bu nattee ni wax moo taxoon moom Mame Mbaye Niang ñu dem procès rek waroon naa wàññi wax ji. a sukkutu xekma noppi sagesse la. am na fooy toll nit ñi la sopp di daw ci sa ginnaaw war nga leen di sédd ba wax waratu la. del jëf. parce que yàlla du fay kii wax bàyyi kii jëf mais bu nee dàngin rek xasul kenn mala la xas waaye bu nee AVC rek ku mu dal gis nga ci sa bopp. bu ne dàngin xasul kenn waaye bu ne AVC ku AVC gis nga ci sa bopp te cofeel ni mu gaawee dugg ci nit noonu la gaawee génn ci nit mën na la sopp ba fa sopp yam nga def acte bu ndaw bu génn ci yow ba jeex tàkk mu ngi mel ni tey ñaata nit ñoo soppoon ay mbër yi dem ci làmb ji am na xale yu leen bàyyi te sonn nañ ci ñoom beneen bi ci des mooy am na ñoo xamante ne amul nañu sëriñ mais tey acte Sonko tax na ñoom ñu tourné di xas seen ay sëriñ may wax ni boo tollee foofu ci réew nag bul xaste bul tontu Adji Sarr xale la te kilifa du tontu ndax VAR day ñëw ëllëg cofeel bi xale yi am ci moom mu nekk président ak mu ñàkk koo doon est-ce que xam nga ni même bu ko toogoon yàllaa ngi pare beneen waaye joo xam ni mat na Sonko fukk ci cofeelu nit ñi ëpp Sonko fit foofu moom kamaatu di nu tuddaanu di li nga leble lañ lay fay la mu jaaroon président Macky Sall la mu jaaroon ak Ablaye Wade loolu la Sonko ñëw jaar ak moom am na ko yàllay pare ku raw Sonko ci cofeel raw ko ci fit raw ko ci sañ-sañ raw ko ci mbëggeel muy pare pour jàkkaarloog moom yàlla moo ni mel léegi nag bu mu tontooti yooyu kilifa du xaste waay baaxul loolu kenn du ko def. waaye oustaz tontu yi Adji Sarr di tontu Sonko ñëpp jàpp ni da ko ñeme am est-ce que amul lu mu ko xam. non man nag dama jàpp ni rek ku ñeme dañ laa déy ku ñeme dañ laa déy problème bi mooy gis nga jàpp gi bu doon Sénégal dañ ko teg ci àtte ak ci logique xam nga ñi ñu war a jàpp bari. Adji Sarr guddi googu dégg naa génn na. génn na waaw léegi oto boobu ko yóbbu. lan moo tax policiers yi mu romb jàppuñu ko. lu tax jàppuñu oto boobu lu taxoon waa ji sant Mbaye tam nekkoon moom lan la liggéeyal état Sidi Ahmed ba heure boobu nit ñi amuñu droit génn moom moo am osé déparé këram ba ex beauté la ñu wax kenn téyewu ko lan moo tax loolu te liggéeyul ci état kan moo nekkoon ci biir oto boobu ba war a am carte ñu may ko laisser passer kan moo war a jël si waat Adji Sarr ci oto ba ñu yóbbu ko pourquoi que ñooñu ñëpp téyewuñu den ñooñu ñëpp dañ leen waroon téye bu doon ci maandu te la doogay dem ci ndaw si tamit ñu boole ko ci bu dee dëgg parce que heure boobu du heure liggéey parce que soxna si daan na jaay tisi bu heure wàcc jotee nit ñi dañuy dem ba place am policier bi fekk moo fa ni na wàcce donte oustaz Mouhamed Baye nga fa toog ñu wàcc giri yi tëj beneen jour dafa ñëw ne bu ma ñëwatee fekk fii ngeen ibbi dinaa tëj fii place bi bu ma neexoon ma ripostante ak moom mais moo ne ci dëgg parce que lu waala buñ teg mais ñooñu ñëpp nag alaaji bu dee dëgg nag war nañ leen a laaj fu ngeen jaar ba ñëw foofu ak naka ngeen def ba yóbbu ndaw si ak médecin bi ngeen ko yóbbul. est-ce que loolu tax ñu naan complot la ndax ñëpp a ngi doon xaar ay vidéo ay preuve fële ca tribunal waaye dara France daal di xëy.
réew mi daa toll foo xam ni lido la ku wax dañ lay tëj ñu toll ni alaaji Oustaz Assane Seck bu Sen TV tëj nañ ko sëñ Saliou Gueye tëj nañ ko ñëpp la ñuy déglu te man yàlla daa def waxuma la policier waxuma la waaye auto police rek ñemewu ma ko waxuma la ak bay wax loolu bay tëjee damay moytu ci foofu laa bëggoon may moytu ku ma audité man Mouhamed Mbaye kaay rek attan man moom mën ngeen a yóbbu néew man damaa tàmm noflaay ak féex damaa tàmm ñetti abdu nan ma bàyyi fii ma toog ku ñëw di président de la république ma farak yow ndax yàlla la faral ma farak yow farak ku yàlla faral day noppale ki fi ne yàllaa ko fi teg par force ndax qulillahumma maalikal mulki ki daw yàllaa ko teg moom laay faral bu wàccee keneen ku toog ma faral ko mais loolu la yàlla wax sax gis nga sunu sëriñ si amuñu droit contre président Macky Sall ndax ñoo yem cër ca yàlla ñi yàlla moo leen fal ñu nekk ay xalifa yàlla tànn leen ci biir tànne fi kii yàllaa ko fal mu doon jiitum réew yàlla tànn ko ci biir tànne fi kase macha allah loolu tamit bëggoon naa ci ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08